bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waaw léegi voilà beneen affaire bu yéemeeti nag moo am fii xoolal fii jëlal lii xoolal lakk moo fi amoon lakk xoolal kër gi yëpp a lakk fii yëpp a tàkk xoolal machine yeeg lépp barki Serigne Touba mais lii moo fi tàkkul xaaral moo ne li fi tàkk xool leen lii lépp a tàkk ba mu des Sonko agent lii doyul waar lii ah li ñuy wax ni Sonko sàcc xoolal li nekkoon ci suuf tàkk na li nekkoon ci wet gi tàkk na li nekkoon lépp a tàkk ba mu des ku sell yaay gor war a bu la falu dañuy xaru ñun ñëpp waaw Sonko amul lu fi tàkkul genre ba nañ waxante dëgg rek xoolal télé yi lépp tout a pris feu lépp frigo yi mbaar mi lépp tout a pris feu ba mu des Sonko ku la Sonko sax yenn carte d'identité yi tamit dañ ko denc quoi daaw Toubactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw